Le docteur Diane, de ma yoke l'homme Hamla, de mon milieu de l'homme, de Diane, direct mon travail. Le docteur mon bonheur est de guerre d'office. Tu ne soumets pas à ces dalles, tu n'es pas à l'union, Disney, Diane B, fille à tabou, un tabou, moi, vous définis. Le gisbotisme, modem, de forme à l'acte, un gars, il y a des gens, il y a le mi-sam, un peu de la sam, bon de guénic. Mati, émission du ressaw sa yuma koy def sama xol da fay sedd émission du ressaw dafa am ay rubrique yu am importance yo xamanteni si mom la len di jox yeen yi nga xamanteni si yene téléspectateurs du ressaw muy cri du cœur manam joy xol dañuy dem ñu jël ko légui delu ci wat ci plateau du ressaw. Jur bokoy jox jox ko mak boko joxe xalé munnako munna jaar ci wittu tol juri duggu ci tol bi muy problem munnañ ko fekk ci alla bi ñu tenkako ñu yobbu juri dey am yomb na fi sax fi mu ne ni ci rew mi yey de ngeen li nga xamanteni si mom moy jolu xolam tonto ñu delis wat ci plateau du ressaw jere jeuf mati del seen nañu ñu and ak nak bambaade bi di ñu yobbu jollof koy li yobbu ñu jollof ñu del ci plateau bi ndax ñi ñi sétane xamne diw ressaw moy ciossan yere def koy li lolu ndiajan ndjay la bakku ndanan la bo xamantene lolu moy jollof demb jollof nak mati buñ ko waxe batu peul jol moy duggal lofo moy souf ci tey la lolu nak alla bob dafa amone luñu wax tewru tewru samakati xam nañ ko moy fo xamantene mën na mod nit bo mu dugg ci bir ndar geej moy xolal geej lolu weli ngara moy bu nexe nga ñew légi nak secteur yoy ñi ngi leen di nuyu ci seen émission diw ressaw kadior ak bawol si nak salum émission bi nga xamantene sénégalais yi ñoko mom ma del ci ci sama laaj ak soogi soogi dama la laajoon ne la ndax mën nga xol nak bi nga xamne deug deug nak bi mom nekkinam ci gett bi jeexna nga leralal ko ñi nga xamanteni dañ lay sétane té xamuñu né nak yaramam day wax doxinam day wax leppam day wax alhamdullilah laaj nga ma laaj bu am solo laaj nga ma laaj bo xamné magam yar amna ci ciawarte fur tontu ko gis nga taw bu jubsé ñett wër taw bu ci djubse nak nga top ci gennaw nak yi nak bo gis mu wëcc tankam gennaw mu leer na ne legi mu deug bax xawma deug ngam am deet deug na la ñoñu lolu si sunu xam xam la bok ñun sam yi mati bu waaw bu nak yi jofse ci gettu gi waaw ñu jek jek rek di sap di mel ñuy joy di xex dina am budde wala buñu jaay dina am budde wala buñu jaay muy tektal bu leer ma tegal la ci bu fekkene da nga nek ci ten di wëgg wala ci deek nak naan ba pare daali teud ci deewnde bi budé yor yor la lu mu ga goudé goudé bola fajar mu tawté du taw touti wamé lay taw bu fekkénté né da nga ñëw ci gëtt gi goudi nga fekk nak bo xamné dafa bédé ku dem teud feulé jox ñagi gennaw nak bob mom mëna to fexé bu mom fi ñetti wër da ngay jaay ba mu rër ba mu def nenen loolu limay wax xam ngeen mati fi mom benen niveau la sam xam xam la
mbay xam xam la njabot bi nga yor xam xam la diwle saw fateliku la diwre saw mo len di fateli sen ciosan ak sen aada waye mo len di yetal xam xam mati ndax xam nga ne amna nak yo xamantene bousé bu am sens du ci jënd gennaw sen borom bousé bu am sens du ci jënd gennaw sen borom lutax lolu dañ leen di nandal dañ leen di nandal te nak buñ nandal bousé wuro ko jënd dafa am nandal bo xamantene bo leen naré jital ñu teud am nandal bo xamantene bo leen daxé guddi jaan mat la am nandal bo xamantene bo touré sen dërëkk anduñu ak sam bi ñew moy mën nga fay jëlé loxo wala fitna dal la cham mbiru artiste la mbiru xam xam la mbiru bo xamantene fokk nga xam fo meuna fanante nagi duñ tipe nagi nak musibu du dal samate waxuñu ko musiba du dal sam mukk ci kum wala da xamut même bo waré xey del ci wo bo samé bo xolé jur gi ding ko xam amna sel yu xam bo leen juddu la rek da ngay gis ñu leen di gaaw tojal nañ fi joggé parce que bañ fitna am waye nak dafa am lu ko poli di wax dañ leena wutal tour ñu né ñom ñi nga xamantene dañu gaaw faj gatch gaaw ci bëss gaaw ci soxla nampal seen doom morom moy ñi nga xamantene suñu xifé ñu daadi teen dañuy wo suñu borom joy dimbaliko yalla ñoñu motax tay ñu nekk ci all bi kabro ji kene kakitoro ji gallaay kene kecci gallaay joor du wëñ nay kalambo kalambo ala nay awon daane jom nay sika tibbu tiyo njaga ko yu wat mbamba ko gañan ma nay non si ngalaado kudi ngala wonan bi dum tampere naati basal naati biima naati list ay naabe wona jillato do ko dañ wallata be wona mo ganna do hore mako pew jaddo fere wonde wallata be wallata be ko ba alla walli wonani hore mum wonana be on wonanta ayna sabbe kala gonando be wonani senegal wonani afrika wonani president de la republique a wonani ministre mo ganda hore man nay njobani dum ha he boy gaago nan laami yalla yo boy do poste mo on alla waaw rek dum president de la republique mati lolou moy cham xam nga nak pour buy waxtane ay nak ay xalam di xalam yaramam mën na gaaw tang suma nanon soow sax bu fi mew jege won mak lenen mati mbokk yi ñi setan ñuy ay samakat ak baykat lan nga len di denk lima lay denk ci nawet bi comme que nawet bi jipsi na te ñu ngi ci bir nawet bi sax lay wax legi nawet bi jeex xamna ni problème du am mais après nawet ñu xamni bi nawet bi ñëwé neexon na kon bu nawet bi jéxé liñ defoon ci nawet bi ba nga xamanteni ci problème amul ciow amul ñu fexé continuer loolu sank da ngeen dugg ci point bu am solo nga may ñu xam xam may mbokk téléspectateur yi xam xam ci nak nan lay doxalé nga xam lan la wara def dama am bénn question bu ndaw bu ma bëgg laaj comme que nak mouvement bu mu def bay samkat bi xam nako bu musiba wara dal samkat bi nak bi dina ko won est ce que tamit kon yeen nak bu rural bu ngeen xamne nak bi dafa wara rural ngeen am fessé ko nak bu dang koy xam légui kon lan motax mom kay la koy laaj yeen lan di ngeen xam bu nak des rural mu leer na nak bi dafa am yene dafa jëm pour rural toru jamour di ngeen ko xamul du ngeen ko xam ba ngeen xam légui lan motax du ngeen am pc nak bi rural toru jamour ba ay di am am pc ba kay du wessul nga téré ko mu dem muté la dang koy téré muté tan mu jox la signal ni ki mu ngi rural est ce que tamit gënul avant muy ag ngeen am pc ko bala muy dem man dam lay delo laaj est ce que yow bo xifon tay di nga tok fi di def émission man waaw pourquoi parce que may liguey man na xif tok def émission bay ba paré kon dina am lo dina émission bi du jaar ci yoon non lima la laaj ni ak suma xifé parce que man damay xif di liguey sumay liguey buma xifé duma ko yek mais comme tay ji lér nan la nak signe bumu def jur bok signe bumu def xam nga ni signe bi la wara def kon buy rural di nga xam ni mom mi day rural dama ne lan motax du ngeen ko empêcher bu day rural ba xam nga bo yendo sam mom bu ngon ngay son ah des fois da ngeen ni son motax ngeen baye nagé di rural kon 12 heures de temps nak bu rural ci rur bu xam nga rur dafa jaar yoon rur tayef dafa am
Jur mom buy ruuri da ngay xamne day ruur li ci ëpp sax da ngay xamne ben tol la ci bi ben tol bi fofu la jëm moy tax ñi sam kali toba ñu la dawal sa jur dem na tol di dafa am xel comme ni nga amé xel xam nga lan mo dina la wax len est ce xam nga ne fas bu xasse jur ci bërepp bu juroon legi fi nga jaay ko ngaay wa ngaay yew ko gennul bu mu am fofu ñetti at bu recce day delsi fi mus boko sanni sen sannije day delsi nak mom day décider tolbe de ci dem bu koy manifester wu dafa am lo xamanté nak mi ngi mel nit ku jëmon fenn nga koy téré dem rek ta jigen bu sey ci bëgg daw nga koy téy benn bëss dina mësa recc nga jëliko nak ci bopam amul lenn lo xamanté ne dina ko def té mëno ko xam même bokoy raté sax bu jëlé intention wéx giir bi ngay raté dang koy xam motax ngay tak def gadol ci gennaw wala nga def gadol wala nga duggal sa lox am mom mi sank tamit wax na lu am solo moy rurul tayef na mëne mako déggé moy surtout bu ñéké ci nord sen jur gi amuñu fuñu léké nord rur du am rur du am ro dédé xam nga rur tayef ak xalé bu xamul dara du foyer automoyen mais rour li ci nek day fat bakkan day seseur ak alal nga ñakko day toroxal nit
moy nga sukk ci sa morom waxna ya ko man nga koy tuubal diko djeggu benn kilif diko def leneen li ci dess moy gis nga nag yi fi fekkone legi da nga fekk borom nani atayum bay leen ci Allah parce que Allah lañ nek ki nek digeunte bayx ak foot munuko ki nek digeunte ndiarim ak djurbel munuko parce que gis nga djur gi ni nga amé droit deuk amné ni droit école non la sam kat bi amé droit am Allah légi nak ñak Allah bo fi xam nga tay ñi ngi wut ay tol di fi indi bu yagale jur gi dootu ñu am liberté fofu moy indi fitna yu bari di fatali leen ni seen émission diure saw ñi ngi digënté pour ak ties ci bir Allah bi fi ñu wax nangaan ñu fi def émission bi nga xamantene day déplacé wu fu né ci Sénégal fu tolam ak jur ñu nekk ci bir jur gi nga xamantene moy rour jur gi nga xam moy indi ciow bi jur gi nga xam mom la ñepp du bok ma and ak sama rak sama jarbat mati pen waye tay ji nak ñu fekk ci ki nga xamantene moy soogi ba ci bir Allah nangam bi ñu and ak koy li saw mi nga xamantene bu xalame jollof njambur foota yeung ñepp xamne ki xalam deug deug lu mu don lay def émission bi nak mati ñi ngi ci njexantalu émission bi muy minute yu mujj yi muy émission bo xamantene am yu solo yo ci tamal gaay ñu fan nga ñuy yob dañuy dem jëli li nga xamanteni si moy conseil des éleveurs yaakar na na gis ngeen sa émission ñu leen koy andil ñu dem jëli ko legi te delis wat ci plateau bi waaw sil bu judde mu am li ñu wax sofo matu kewel ngay wut nga yey ko nga tifli ko ci gemmingi wala ndeen nga nga gemmingi nga kecc lamming bi legi nga wut dik nga jam ko legi nga wut lu melni korom nga jonjo ko ci lolu lañ koy faje jërëjëf suñu mbokk mi lim ñu jox ci conseil des éleveurs ma yaakaane de ngeen ko té amna solo tonton de nga lim wax pikir yi nga xamanteni tamit mom lañuy pikir seen jur yi fofu tamit war nañ fa def ab taxaw sétlu jërëjëf mati pikir yoy nak likoy indi moy jur guy biram di daw wala ki bëgg accélérer jur gi mu daadi mag wala jur gi téñ yaram bi teñ jur def ak nit dañu nuro teñ mu bëgg teñ yi daldi deñ wala li ñu wax wétéñ moy ñuul nga xamné fi ñu nekk sax mën nañu mat yoy moy tax pikir yoy nak soko pikiré jur li nga war moy dans les normes nga tok 3 mois do ko jaay do naan soom may laaj nak suñu waji gënaw conseil yoy lan lañuy wax est-ce que igo met yañ koy jëfëndiko waaw ñaar yëpp la jëfëndiko nga nak ben muy téra bi ak igo met bi way nak ci bir lolu dafa am ben constant buma def si fétam xarit bi passé bala may tontu question bi sam ben xarit dafa jaay nagam sam ben xarit dafa jaay nagam de bu mu jaayé nak bi ñooñu wooma ñu ni am nañu problème ku leen ko défaral lool yépp lutax ma koy def pour xam ñi nga xamné ñom lañuy wax personne ñoo yor personnalisme bi est-ce que lool amna wala amul moy lan ma dem ligéel leen nak bi moy ma rendi nak bi bima ko rendé fi ma jikkoone civiliser moy fi ñuy pikiré mais gis nga bima rendé nak bi ba dem fi ñuy pikiré mais gis nga comme mbousu xeer bo togg nga bolé koko lu melni dakh wala lu nil dal nga togg ko nu muy mel non pikir bi non la mel en tant que professionnel mais yow ki nga xamné né jang na pratiquer na théorie na
mais mu piqûre jour motu mu dem ba mot 2 mois lolu piqûre bi mënul fex ba bouger mais koku jangam la la koku ak ki nga xamné jangul lan mo len séparer dara parce que xamul fan la ko wara piqûre ah voilà atank ko jang est ce que piqûre bi raté wul quand même mais man janguma ko mais sama piqûré du am du igomet bi du terra bi mais man na nek li tonto wax tamit piqûre bi dafa raté ah mais professionnel kay boy liggéey dara mais war nga taxaw bo xamné li bu raté day am problème ta professionnel rek mo wara djoum parce que dul professionnel warul def professionnel mo wara djoum da ngay ag sax ci arrestrer dara ba dem diko wacce nga fekk amu won son bax man kay laaj bi moy so piquéré yow ñaati fan ngay tok nga soga jaay wala nga nan sowmi man sama wala bop dina tok 20 jours ma dog utiliser mewmi wala ma utiliser ndawal 20 jours lan mo lay xamal ne li waroko utiliser ba 20 jours ak boko utiliser yane conséquences lay def wa damay tog ak ñi nga xamne ñom la seen xel match moy vétérinaire yi wala ñu mel comme di déglu radio wala di dégg nit ñi da ngeen di jéggi vétérinaire yi jëndi piqûre wala vétérinaire yi ñoo leen di jaay piqûre lepp lañu def suñu gisul vétérinaire té mu leer na yow li boko jëfëndiko wul conséquence dé mën na ci dik ah nga jégg ko def comme sa xam xam fu mu tollu ah nga réussite wala nga bañ réussite lan ngay conseiller sa mbokk samakati ci walu piqûre bobu lim leen di conseiller moy ko ne ñu def attention ndax ñu xamné piqûre yi du lu nuro rek lepp baax fokk ñu def ci attention ndax comme que légui jur gi nu mu bare ñax mi nu mu bare non la wuté jamono bu né climat bopam la yor kon nak war na ni suñuy vacciner suñu lu nekkon droit sax ñuy analyser direct nak bi ban façon piqûre lañ ko wara piqûre mais comme que yoy yeb jéggi nañ ko suñuy piqûre nañu wo vétérinaire bu len jégué d'abord suñ ko amul ñu wo ñi nga xamné ñoy professionnalisme yi ndax amna fi sam yo xamné wax deug yalla yag na ku mel comme sam pap tay mag la mënutul sa piqûre mais lum la wax ci piqûre boko defé ding ci gis ndir légui dañu gis bu événement djub sé sax lañ koy faral di gis da ngay ni jël ci yenn piqûre yo xamné da ngay koy piqûre seen jour yi pour mu gëna volumer ngeen man ko jaay lan mo waral lool waw xam nga ku nekk sa bëgg am deet waye ñun duñ ko def man de duma ko def te gisuma ku ko def ah ñun kat gis na ni yeen da ngeen koy jinj ñi nga xamanteni ci ñoo ci ñoy wa côté soowu wa Dakar parce que yeen da ngeen ni nek yeen ñi nek ci all bi du ngeen faral di piqûre mais ñi nga xamanteni ñoo nek Dakar ñom ñoy faral di def loolu nonu waaw xam nga lepp lo meunti xalaat so ne amul rek joom nga nit ñi ku nek ak sa bëgg fu mu toll ak sa mën fu mu toll mais man dama nek nit ko xamne manit lepp li nga xamne dem ci dugg daf may leer suma leerul duma ci musu wax wala ma def mais en tout cas suma leer na li baxul dem na bul def ma so utiliser genre yoyu musu gis ko ko utiliser dedet d'accord Thierno Moussa dingi li nga xamanteni mom la wax jerejeuf Mati laaj bi leer na dafa melni ñom ñi ngi poussanté mbir mi waye dama déggatone lég ci biir waxam mu né day utiliser igomet ak terra ma déggat mu né suñu gisul vétérinaire bi dañ koy jëlé ma déggat mu wax mbir mu graw moy nak bo mu doon liggé ci tam xarit bi fekk amna piqûre bu ci nekk bu graw diw resawo am pour wax leen li nga xamantene mom lañu wara def ak liñu wara waxtané dafa am luma lay laaj muy laaj bo xamantene mom mo mujj kan mo fi togal élevage fi ci fi ngeen nek ni ci commune bi munuma la wax ki mo ni fi togal waaw musuñ fi am dara waaw bo dara jeex li nane bo dara jeex musuñ fi am dara waaw te ñun ci daral peul lañu bok waaw
comme amna ño xamné ñoo ñu doxal suñu digënté ak suñu maire waaw ñun dañu japp rek mo ñuy waxal amna ku dox seen digënté ak seen maire amna lu leen doxal dama lay wax tay ji gannaaw paré nañ lan ngay waxal baykat yi ak samakat yi lan nga leen di waxal samakat yi fi tay lo xamanteni li buñ ko amé rek lepp bax lepp luñu munti wut nañ wut jamm waaw ni samakat bi ni baykat bi ah Allah bi nak waaw prox ndol la bo xamné ñepp ang koy daw di wut ci waaw waye ñun buñ bis buñu joggé fi waaw jur joggé fi jerejeuf bañ bes buñ fi joggé jur joggé fi jant bi wajé so xalam xat bi xalam deg ngeen limu wax amuñu kenn ku leen fi togal lañu mëna wax dañ leen bayyi amuñu ndox amuñu courant amuñu dara feñ na fi it yew yek jaan yi nga xamantene defé nek di yaq jur gi feñ na fi tamit manque de sécurité bi ak choono bu bari bi fi nek mati sen émission diwra saw mi ngi nonu lan ngay tagato sa bat mu di la jaajeufal di jaajeufal suñu invité bi di jaajeufal mbokku téléspectateur yi ñu doon sétane ci émission diwra saw waaw duma dem nak te nuyu ma wangaay chaque jour dañ ma koy réclamer lan mo tax do ñu nuyu ma ngi leen di nuyu bu baaxa dem ba ngaay nuyu ñepp ñew wa bayax tamit sama mama yi sama xarit yi ak sama rakk yi ak sama tante ñoom ñepp ñu ngi leen di nuyu di wax ni que diure saw li mako taxa jog digeunte sam ak bay ci lay dox chaque jour buñ toge ci plateau bi di wax rek lu leen di jëmele kanam lañuy wax seen njariñ lañuy wax di lancer message nak comme niko baykat yi ak samkat yi di waxe ndax seen njariñ la alu kañ bi lañ soxla état man nako man na leen ko jox bu ko defé ciow dotul am liñ dan gis ci ay crime yépp dotul am ñu leen di jaajeufal bu baaxa baax di leen jox rendez-vous dig dajé ba benen yoon jërëjëf mbokki téléspectateur yi sétane seen émission diure saw ñi ngi leen di nuyu di leen ñaanal di leen tagguto ba benen yoon diure saw nak sa suné ni lay démé même heure wayé ci bëreep yo xamantene dafa wuté lool muy ci diggu all bi ci tool yi ci jur gi diure saw seen émission bi nga xamantene Serigne Seko mom responsable politique ko mom waye président de la république moko mom ndax baykat yi ak samakat yi njabotam lañ ay ci ba benen yoon inshallah sala sa suné diure saw ni mati jeureu jeureu